waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli mbokki taalibe bi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal Serigne si Ahmadou Mbacke mu yàgg fi loolu te wér ndax tey ji ñu ngi diwaaru Lagan ci liggéey boo xam ne moo ko fi woote ñu fas ko yéen a amal ñun nag amuñu lu dul liggéeyal Serigne bi maanaam ñu ngi ñaan yàlla nag yiw wuñ fi am mu néew mu bari yàlla na ci yàlla sotti Seydina Ousmane ba mu yëg ko ci kattanu yàlla loolu ñu ngi ko koy ñaanal ndax ku bëgg lu baax bëgg Seydina Ousmane bëgg lu baax mu ngi commencé ci bëgg Seydina Ousmane ku ko bañ nag ak ku mën a doon doo ko baax te ñëpp xam na ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ku bëgg Seydina Ousmane la Seydina Ousmane moom ku ko bañ doo ko baax na la ab yeneen tujur sax nag waaw waaye nag beneen bi ci tegee mooy ñëw ci Ibou Ndafa ma ne Ibou Ndafa ndax moom li ko dal léegi xel mi naawut waxoon naa leen fan yi ci ginnaaw leen bis bu ngeen gisee ñu ne Macky Sall wàcc na ci taw tali bi di taali pëna di manifesté wu bu mu leen bett te ba tey wàccagul logique boobu noonu ndax gis naa ko muy dalal ay saagkat yoo xam ne saaga nañ yaayam guddi saaga yaayam bëccëg am na ndaw su waye di soo xam ne xaw ma lan